الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الهادي الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. mbokk yi gannaaw ba ñu seedee ne amul benn buur bu mu war a jaamu ci dëgg ku dul yàlla subhanahu wa taala di seede ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ko yónni ci ñun di leen nuyu te di leen ziyaare di ñaan sunu boroom subhanahu wa taala ñu defal tawfiq ak taysiir. jullit ñi yéen way gëm ñi gannaaw ba ñu dénkee sunu bopp ragal yàlla subhanahu wa taala te di leen ko dénk sunu xutba tey kenn ku ne xam ne ñu ngi ko jëmale ci feetu tabaski mu mel ne ay fan rek moo di suñu diggante moom te lislaam bi mu baaxoo mooy ab jullit bala moo dugg ci benn mbir ci njëkk muy dugg ci mbir moom war naa xam la ca lislaam àtte war naa xam àtte waaye du ñu bàyyi ba jaan ji raw ngay topp ca wàcc say dóor du ñu bàyyi ba ñëpp waajtaayu jekk ba nga xam ne dugg nañ ca ba sës ca ñuy doog di wax ay àtteem boobaa loolu amana njariñ. kon tabaski nag danañ wax ay àtteem wax ay ngëneelam ñi nga xam ne noonu la ko suñu borom subhanahu wa taala diglee bokk na ci ni ko yàlla yoonalee muy daa bokk ci saa'ir yi rek mooy yi nga xam ne dañ leen wormaal dañ leen war a jox gëdd di leen wormaal comme ñi nga xam ne ab jullit moom lay jëmee ci jumaa baa ci jàkka mu xam ne bala mu caa jëm am na waajtaay bu cay yellu mu def waajtaay woowee loolu suñu borom wax ne xuzu zinatakum inda kulli masjid. kon nit ki ab jullit bala moo def benn mbir ci njëkk muy tàbbi ci mbir ma war naa xam lan moo ca àtteb lislaam. suñu sëriñ radiyallahu taala anhu sax dafa wax ne dafa xaraam ci bépp jullit muy def benn mbir te xamu ca la ca yàlla àtte. qultu laqad xarama rabbuna ala kulli mukallafin ala ma nuqila fi'lan bi gayri ilmi hukmi shari fii fasannafu dalilun qat'i. kon suñu borom nag dafa wax ne daa bokk ci yi ñu war a wormaal moo tax mu ne zalik wa man yu'azzim sha'a'ira allahi fa innaha min taqwa al-qulub. ko wormaal yi nga xam ne suñu borom daa digle ku leen wormaal dafay tegtale sag ragal yàlla. tabaski nag dañuy wax ne sunna mu akkada la ci képp koo xam ne yàlla dogal na nga kàllefe di ku ko man tey as gor jar jullit sax lu ca nag mu doon ndaw baa mu doon mag waaye ndaw li su àtte yi dajee ci moom mën naa tabaski mag mi su àtte yi dajee ci moom mën naa tabaski sax lu ci mu dul góor wala jigéen mën naa tabaski góor mën naa tabaski di sart moom nan ko man rek te man koo def roye ko sunna sayyiduna Ibrahima alayhi salaam. boroom xam-xam yi nag nee na bu ñu dee xam ne tabaski mooy li nga xam ne moom la ñuy rey ci bisu fukkeelu fan bi ci yoor gàtt boobu ñuy rey la ñuy tuddee al-udhiya moom la ñuy tuddee tabaski. gàtt boobee nag sunu boroom subhaanahu wa taala daf kaa junj ci alxuraan ay barab sunna yi yoonal ko jëmmi tabaski. suñu borom digal na yonent bi ne ko fa salli li rabbika wanhar muy tegtal bii tegtale ne lu mbir mun jël rek def ko aada di ko aada woo di ko def waaye mbir mu yàlla santaane yonent bi suñu borom da ko wax jullil
da nga rend sam loj danga loj sam Tabaski waaye bu dee xool ak arteen ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne doomu aadama deful ci bisu Tabaski lu gënal yàlla mu tuur deret loolu moo gënal yàlla li nit ki di def ci bisu Tabaski lu ca gënal yàlla doomu aadama tuural ko deret yéene ca nag taqarruban ila allahi taala mën nga tuur deret yéene ci ak toppandoo yéene ci ne samay naw la ñu ngi Tabaski kon faaw ma Tabaski yéene ci ne bàyyi bi jël nam xar te sama naw la faaw ma jëndum xar déedéet lan yanaala allahu lakumaha wala dimaaruha yàlla xoolul yàpp yi xoolul Tabaski yi maanaam xar yi xoolul bariwaay ba xoolul weex na wala ñuul na la muy xool mooy ki ko def te jëmmam tax ki ko def te jëmmam tax te mbokk yi jëf yi yéene yi am na ci solo lool jëf yi ni jëf ëppantewun wala gënantewun ci rëyaay ba ak rafetaay gënantewun foofu fa ñu gënantee mooy ca yéene ya lañ gënantee bari na koo xam ne tabax na jàkka ju mag wala jumaa ju mag waaye bu ñu xooloon yéeneem ka tabax néegu yàlla boo xam ne as néeg lay tolloo kooku ko ëpp yéene ca yàlla kon bu ñu waru ci nan dut xam nga yooyu ba fàtte yéene yi moo am solo innama al a'malu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu am na ku mos a ñëw ci moom jox ko addiya indi ab dërëm am ku ñëw indi ab junni mu seede ca jataay bi na borom junni bii maanaam tolloo naa ak borom dërëm bii tolloo naa ak borom junni bii ay ndan nii ca yéen a jëlan tolloo kon yéene yi buñ koy fàtt moo tax mu ne Tabaski yi buñ ko reyee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne la tati yawma alqiyamati bi quruniha wa azlafiha bu ñuy rey Tabaski bu jàpp ne ci la yem waaye bu yowal xiyaam bi suñu borom day dékkiluwaat Tabaski boo ma rayoon mu ànd ak ay béjjënam ak i weeram daal di ànd ak ay kawaram ñëw teew ci sa kanam muy jëf joo xam ne bu dajanteeg yàlla nam ko foofee nag lay nguur ma di gën a bëree waaye foofu lay doon teraanga moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne nit ki bu reyee Tabaski bala bu dara jee sottee bala moo sottiku ci kaw suuf dana sottiku ci barab boo xam ne fa la ko yàlla denc ba noppi muy sottiku ci kaw suuf ak lu mu gaaw gaaw moo tax mu ne bu ngeen ci accès nag na ngeen di teeyal yàpp wa na ngeen di teeyal gàtt ya teeyal ko mooy wax ñu mu rëy rek yem ci waaye na nga koy tànn gàtt bu mel nan la taam borom xam-xam wax nañ ko am na gàtt yuñ taam am na yuñ taamu am na jëfin wun taamu bu ko defee noonee am na jëfin wun taamu kon yooyu yëpp daa jar ñu di ko bàyyi xel bu baax a baax nu xam ne it Tabaski war nañoo xam ne sunna la soo xam ne sunna su fettiku la dañ koy def nga xam ne jëf ju nekk daa am illa bu tax ñu koy def ak mag am na illa bu tax ñu koy def naka doon Tabaski am na illa bu tax ñu koy def illa boobee tax ñu koy def nag mooy sunu maam Ibrahima alayhi salaatu wassalaam yàlla dafa toog ba bis mu di ko nattu ci pas-pasam mu toog téeméer at ak fukk wala ñaar fukk yooyu amul doom yàlla di ko natt toog ba benn bis mu yónni Seydina Jibril na ko demal nga ne ko mu rey doomam mu gént ko waaye ba ko yàlla joxee ndigal loolee ku toog ay at yu sori di séentu doom mënoo ko am ñu jox la ko doom ji dem ba kànnefe ñu digal la la naan rey kon ñun war nañoo xam hikma bi nekk ci Tabaski fii la Tabaski sox ko ba ko yàlla joxee ndigal fa basharnaahu bi ghulaamin haliim falammaa balagha ma'ahu as-sa'y qaala yaa bunayya innii araa fil manaami annii azbahuka fanzur maazaa taraa
ne ko yow sama doom gis naa ci samay biir yi nelaw sunu boroom daal may digal na ma naa la rendi kon xoolal lan moo ci sa gis-gis examen bu méttee bu doy waar waaye ba mu ko waxee loolu xoolal doom bi mbokk yi lii manees na caa sukkandiku ne nit kon yar ak njabootam ba mu mën a dëppoo moom ay pas-pas ak ay bëgg-bëggam loolu am na solo ci doomu aadama ba mu ko waxee loolu lu ci sa xalaat tegu ca lu dul mu ne ko yaa abati faal maa tu'mar sa tajiduni insha allahu min as-sabirin yow sama baay defal lii la digal insha allahu danga ma fekk ma bokk ci way muñ ñi mu dem ba ñoom ñaar ñëpp ñu jébbalu ci ndigalal yàlla fas yéene def ndigalal yàlla waaye xoolal yàlla du examen ak jaamam mukk lu dul na da kaa defal ca pegg ba ak mucc ak bu ko gisee ak bu ko gisul ba ñu demee ba jël Ismaayil teral ko yonent yàlla Ibrahima jël paak ba daas teg ca dox ga ñoom ñëpp kenn ku ne dëggal ndigalal yàlla falammaa aslamaa wa tallahu lil jabiin wa naadaynaahu an yaa Ibrahim qad saddaqta ru'yaa innaa kazaalika najzil muhsiniin ba mu demee ba tëral ko ba ko rey sunu borom yónni Seydina Jibril mu mel na da ko woo ci kan yow Ibrahim kon gént gi dëggal ko gént rek ab yonent man koo dëggal ba àtt na mën a jël doomam rey léegi nag sëñ bi ci boppam da lay jox ndigal nga di ca xool loo cee def ak di ci zikra kii nag daa gént ndigalal yàlla mu defe ndigal loolu léegi nag maanaam li am solo li gën a bari ndigal li dañ la ko jox damaa jëllale ndigalal sëriñ waaye ndigalal yàlla ci boppam la yàlla jox nga yor sa bakkan yor sa ruu ba noppi nag di ca xiyaar di ca tànn naa ko def naa ko bàyyi loolu sëñ bi war nañ koo xoolaat bu baax a baax a baax sant nañ ci tabaski yi ñett xeet yii lay doon ci giléem wala gàtt ñu di ko wax xar ak bëy naka noonu yi bu dee am xar day sart nañ ci mu am at wala juróom-ñetti weer fukki weer gën gaa bari su dee bëy la sart nañ ci bu dem at mu am at ba am ba dugg ci atum ñaareel la su dee giléem la war a nag na am ñetti at ba dugg ci seeni at yi ñeenteel ci ñeenti yi nag ñeenti xeet yi lañuy tabaski ginaar mënut a tabaski yeneen juri kër yi nga xam ne ay juri kër la goppin kanaar ak yooyu yëpp mënut a tabaski rawatina nag inda mazhabil maliki yi mënut a tabaski moo tax yoon saa waxoon ne laa tadbahu illa musinnatan bu leen rend lu dul musinna mooy xar moo xam ne am na at ba la gën a néew am na fukki at fukki weer bu dee nag bay at yooyu ñu wax noonu faaw mu matal ko doog di mën tabaski naka noonu yi du mën a wér moom tabaski ci lu dul sart yi ñeenti sart yi mooy li ñuy tabaskee kenn mënu koo rendi fajar kenn mënu koo rendi waaye bëccëg lañ koy rendi rawatina yooyu moom lañ koy rendi moo tax su borom wax wa yazkuru smallahi fi ayyaamin ma'luumaat borom xam-xam yi ne li tax suñu borom tudd al ayyaam te tudd al layaali mooy tegtale na bëccëg lañ ko war a rendi sant ñaareel bi mooy kii rendi nga doon ab jullit lañu sant tabaski sant ñu ko ku dul jullit loolu it war naa tax ñun jullit ñi ñu xàmmee lañ moom ak lañu moomul waaye bu dee xàmmee wuñ lañ moom ak lañ moomul buñ dee tabaski ñu tabaski buñ dee def feet chrétien yi wala xeeti Pâques yi ñu ànd ak ñoom di ko def feeti 31 ñu ànd ak ñoom di ko def ñàkk xam lu ñu war ak ñàkk xam suñu bopp moo tax ñuy def loolu sartu ñetteel bi mooy tabaski kenn du ko bokk nit ku ne boo ko mënee yaay rey sa xarum bopp lañ mën a bokkaale mooy ak yoon ren dinaa xam ni yéene ko sama baay wala sama yaay wala sama xarit waaye di ko bokk ci ak njëg nag kenn du ko def
sart ñeenteel mooy na mucc ci ayib yi bu mu doon xar mu làgg bu mu doon xar mu tawat bu mu doon xar moo xam ne dafa béjjënee dafa damm bu mu doon xar moo xam ne it dafay soox bu yépp jàllee nag doomu aadama bi nag ngir mu bañ a yàq ay jëfam na ca jiital yàlla na ca jiital yàlla li ma doon wax dellu si na mooy yéene lan yanaala llaahu luhumuhaa wa laa dimaa'uhaa yàlla soxlawul alal bi bari ji ak yàpp weeg yooyu soxlawul mu rëy ak mu tuuti soxlawul mu weex ak mu ñuul la mu soxla mooy ku ko defal te yàlla tax te jëf bala ñu ko nangu nee nañu ñaari sart da cay dajee bu njëkk bi mooy na nekk amalan xaalisan na nekk jëf ju sell ngir yàlla man ko nangu bari na jëf yoo xam ne doomu aadama mën naa jàpp ne yàlla nangu na ko te nangu innama yataqabbalu llaahu min almuttaqin yàlla ña muy nangul ñay jëf te di ko sóoraale ni nga xam ne bu la liggéeykat bi tiimoon di la liggéeyloo di la sóoraale nga di ko sóoraale noonu la yàlla di bëgg kuy jëf nag te di ko sóoraale beneen bi mooy mu dëppoog sunna dëppoog ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defee loolu bu ñu ko dajee ci tabaski bi ñu doog di mën a dogg ci tabaski bi nag yàlla nangu na bu dajewut ci yooyu nag na nga xam ne dangaa rek am aw yàpp waaye yàlla nangu ko te it jaarale woo ko fa mu war a jaar ñett yi ci war a def nag ñett la lekk ci gannaaw boo ci lekk yaag sa njaboot nga denc ci gannaaw boo ca dencee nga jël ci looy sax amul lu ñuy jaay amul lu ñuy def leneen kon loolu mooy tabaski lii mooy ay atteem yàlla na yàlla defal tawfiq ak taysiir man fekk ko jàmm te yàlla nangul ñu suñuy tabaski te nangul ñu ko làqal ñu ko fa yàq yëggul te fulal ñu ko ëllëg yawmal qiyaam ba mu bokk ca yeniy wax di ko mën a tàbbee aljanna yàlla na yàlla defal tawfiq ak taysiir aqulu qawli haaza wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimiina amiin